asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziara ci weeru tedd bi teru di rabiul awal di shahru mawlidin nabi bi nga xam ne subhanahu wa ta'ala nee na kuntu kanzan lam uraf fa ahbatu an urafa fa xalaqtu xalqan fa bi aarifuni am ñu ne xadisu qudsi la yàlla neen damaa nekkoon benn ndàmb boo xam ne kenn xamuma mais bi ma bëggee ñu xam ma nag ma sàkku mbindeef ci mbindeefan boobu yéen ci ngeen may xamee kon ku bëgg a xam yàlla il faut nga jaar ci rasulullah yàlla dogal ñu nekk ci weeram ni ma koy faral di waxee amul kenn ci ñun ko am anniversaire déedéet ñun anniversaire ñu de amul kenn ci ñun ko am jour de naissance kenn moo ko am muy rasulullah jeex na ñi ses ñëpp ay ndesit lan la rek ndax maa xalaqa rahman li nafsihi shay'an siwal mahmud wa huwa al habib wa awjada ba'il xalqi li ta'zimi hibbihi waaw bu dul woon nag sallallahu alayhi wasallam yàlla du bind kenn kon ku nu bind rek rasulullah tax kon benn guddi moo am muy guddig rasulullah beneen guddi gun kuy duufal tamit dañ koo duufal rek waaye duuful guddi gàmm rek moo fi duuf ndax su rasulullah ju duwul woon du nu am alxuraan du nu am julli du nu am woor du nu am joxe asaka du nu am sax ñun suñ bopp kon juddig rasulullah jar naa màggal loo mën ndax ki tax ñu bind la soo ko màggalee yàlla màggal la waaw moom la Seydi Hadji Malick Sy wax ne bu dul woon nag rasulullah yàlla du jël ci jëmmam jooju di ci bind kenn ndax li tax mu def ko mooy sallallahu alayhi wasallam mooy soppeem bind ñi ci des nag ngir màggalee ko rasulullah moo tax ñuy contre gàmmu seen xam-xam moo soriwut waaw seen xam-xam moo soriwut waaye bu leen yàlla mooy ñu am tuuti lumière parce que dafa am loo xam ne dépp ci rasulullah la famille boo xam ne danoo yàgg bañ famille rasulullah ba léegi nag ñu ngi dund waaw loo wax ci rasulullah rek ci lu baax ñoom wan na wax lu toll noonu ci safaan moo tax bu sëriyu bu téere bii mu bind ñu tuddee ko burdu nee na yemul ci burdu rek waaye ruuxu qudus mi ngi ci biir parce que moom ci boppam dem na ba jéem koo bindaat mais munu ko waaw jéem na ko essayer plusieurs fois munu ko am na ñu ko ci doon roy pour bind ko munuñu ko mu commencé nag ci fa Aminta Zakurin ñii ne dafa AVC woon ñii ne dafa amoon feebaru waga waaye daal commencé na foofu ba ci fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi mag mu am plus de 80 ans feebar dab ko mënatul a dem mu taggat mu tëdd nelaw salaay salaam feeñu ko raay ko teg loxo bi fi feebar teggi mu wér péng moo ne ko nag wa annahu xayru xalqillahi kullihimi moo tax téere bi boo koy jàng da ngay commencé ci mawlaaya waaye commencé wul ci mawlaaya bi loolu amee nag bu suri yu jàkkaaroog rasulullah salaay salaam na ko continuer mu ne ko fan laa jëm mu ne ko doo eggale téere bi mu ne ko man xanaa ko xamante sax fu ma nekk man dinaa teg sama bët bi sa jëmm ji di am leen lu may xalaat mënatuma dem waaw ca la ko doog a dicté nag wa annahu xayrul xalqillahi kullihimi bu sëru tamit teg ci mawlaaya salli wa sallam daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi moo tax ñu di ko ubbee téere bi di ko ubbee buntu bu bayit bu ne mais bokk ci sax woon waaw bokk ci sax woon dañuy wax ne li ñuy wax li français di wax ne l'œuvre de sa vie waaw bu sëru yu burdatu boobu mooy l'œuvre de sa vie El Hadji Malick xilaasu zab mooy l'œuvre de sa vie mais sallallahu alayhi wa sallam mooy l'œuvre de l'existence de Dieu waaw yàlla moom existence am dëgg boo ko bëggee xam mooy rasulullah waaw kooku nag moo jar a màggal waaw na ku ko màggal jëriñu ñu ñëw tey ci secret ci borom kër yi moo xam marié
moo xam célibataire moo xam borom ñaar moo xam borom ñett moo xam borom benn ndax nee nañ benn moom fitna la benn jabar nee nañ fitna la coono la waaw ndax bu feebaree nga am problème su tukkee nga am problème bu dee ñaar nag moom ci xuloo ngay dëkk werante du man yow la du man yow la du man yow la rek ngay dëkk waaw bu dee ñett nag tane na tuuti waaye am ñeent moo gën boo amee ñeent moom buur nga tey dama lire benn rapport bu ONU génnee dama tiit sax yow def naa lire nga ko waaw fi mu toll léegi 7 virgule xaw ma nangam waaw wallaay non waaw 2 milliards ci 2 milliards yooyu am na ci marié am na ñu nekk ci kaso bi am na ñu nekk góor jigéen am na ñu nekk ci jàngu bi waaw nekk ci jàngu bi am na ci célibataire waaw mi ngi noonu kon bii képp ku bëgg yàlla teel la sa kër wala foo toll yow problème boo mënti am parce que sëru nafaqa la da ngay seet heure bi ngay am jot nga di ko liggéey man bi ma ko chronomètre xaw ma nag ndax man naa am peut-être làmmiñ bi wala dama ko miin mais man 14 minutes laa ci def 14 minutes bu sa làmmiñ miinul nag man nga ci def ëpp loolu waaw xam naa làmmiñ bu tàmm zikar moo ko waral da ngay seet bu la neexee boo jullee suba ba pare avant jant bi gént bu la neexee diggante timis ak gee kuy ut wërsëg ku ne koj ko ci ñaari heure yooyu balaa jant bi génn wala diggante timis ak gee wala 3 heures du matin jëm 4 heures ubbee ko nu la neex noo mën a ubbee istighfar fatiha salatu ala nabi nga jël fa huwa fi ishatin radiya latif fa huwa fi ishatin radiyatin latif soo ko wàññee daf lay jox 1701 moom la ñuy wax suraaqa wa duudu Aïch 1701 jumla bi boo ko xisaabee mais bu la neexee nga jël lim 12 bu la neexee nga jël 1111 ça dépend ci yow bu la ci neex nga jël suraaqa wa duudu Aïchun say jaka jichun ni mu adadu fidda mais moom limam 4444 la lii nii boo ko xoolee 4444 la mais liggéey ko 175 nga jël ataamahum min juu'in 332 muy 2 fois 166 boo ko additionné moom la lay jox nga jël allahumma anta rabbi la ilaha illa anta urzuqni rizqan wasi'an wa at'imni bi nafahati khairin innaka ala kulli shay'in qadir benn bu la neexee alam nasrah ñett inna anzalnahu fi laylatil qadri ñett allahu akbar qaharu basitu amujila hablama li hudarin 79 mooy nombre lettre li ila fi Qurayshin borom xam-xam bi ñu ko laajee sirru umu Moussa def ne nisfu amul laxala mahud maanaam iyyaka na'budu 158 moitié bi égal 79 moom la ñuy di wax yuhaanidu waaye secret bi yëpp du secret bi dëgg du yuhaanidu secret bi yëpp mooy jàngal li ila fi Qurayshin 79 boo ko mënee amul ku koy saxoo di ñàkk xaalis waaw sa compte bancaire day yokk rek 79 lii laa fi Quraysh adadu xurufi amul lu ko gën a gaaw am na ñu ne yaayu Moussa ba mu tiitee Allahu Muhammadu la woo moo ko ci xettali waaw mais nag ba nag dañ naan la yoxaani doog kumti yoog ak yeneen waaye jëlal li ilaa fi Quraysh 79 boo ko mënee boo ne tëb sa kaw lal na fekk nga ànd ak njàpp nag wala boo ne tëpp ci lal bi dama jàpp ji ñëw dóor sa ñaar rakka liggéey ko 79 nga xool moo xam da ngaa yor boutique magasin nga yor da ngay jaayoo yaa ngi sa kër toog waaye bëgg nga chaque jour am xaalis boo faja sa aajo doo ko def man nga xool wala nga taxaw lii kër goo mënti yor bu tolloon nag ñay tamit chaque jour sa dépense dina mat sëkk dara du ci manqué te li yàlla defal ci secret mooy même bu la nit di leb si sax day fekk lim la leb nga yokk te sa boobaa da nga ko koy lebal bu la ko fayul yàlla joxaat la leneen lu ko ëpp waaw amul ku koy saxooti di am problème mu xaalis fa huwa fi ishatin radiyatin latif mu jox la 1701
mais yaa ngi koy liggéey 12 boo yaakamtee wala nga def ko 1111 suraqu wa duudu aysun say jaka jisun 175 mais moom li moom 4444 la atamahum min ju'in 332 mooy 166 fois 2 allahumma anta rabbi la ilaha illa anta waaw urzuqni rizqan wasi'an wa at'imni bi nafaxati xayrin wala xayrun bu la neexee innaka ala kulli shay'in qadir nga wax ko benn yoon wala ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon ça dépend ci yow alam nasrah ba mu jeex ñetti yoon inna anzalnahu ba mu jeex ñetti yoon nga jël allahu akbar taharu basitu amujilahab lamali hudarin 79 kii mooy allahu muhammadu jibril 403 ki ko koy faral di liggéey fa nga manti toog façon xeetu xam-xam bu ne yàlla na la ko sottil gisaguma yoon bu ko gën a gaaw ci wilaya waaw amu jëla xabala ma lay xódari moom la mag ñu tudde siru dia 403 amu jëla xabala ma lay xódari ça dépend ci yow allahu muhammadu jibril bu la neex nga di ko liggéey 403 mooy li moom ku ko taxoote bàyyi woo ko laa wax incha allah rabbi ci kàttanu yàlla xaw ma ban problème ngay amati waaye dootul doon dépense wala soxlay àdduna defe naa baax na mbat na sëkk wasalaamaaleykum wa rahmatullah